auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fay mën a nekk ñëw leen di ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. tey dañuy waxtaan ci turu yàlla wu ñuy wax Latif. Latif nag turu ñeewante la. Latif nag turu bari yërmande la. Latif nag li ma ci wax mooy kilifa diine koo dégg ñu koy coow rek ma ngi koy liggéey moom Latif. kilifa diine koo dégg rek ñu koy coow ma ngay liggéey Latif. bu sellee laa wax nag am na ñoo xam nag dañoo def sulmaani waaye kilifa diine koo dégg ñu mu sell ma ngay liggéey Latif. Latif nag lu yéeme la turu mën a ñeewante la doomu aadama bi ndax yàlla moo wax ca ne allahu latifun bi ibadihi yarsuqu man yasaau wa huwa qawiyul aziz. kon Latif lépp ñeewante la yërmande la. Latif nag bari nay lim waaye adadu nafs bi nag mooy 129 mooy lim bi ko jàpp. Latif lam bi 30 la, taa bi 9, yaa bi 10, faa bi 80 muy Latif muy 129 loolu mooy Latif. 129 yooyu nag am na ay yoon yu bëree bëri ndax boo ko multiplier par 7 moo lay jox 903 boobu nag képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay xat-xat boo ko day liggéey ci Latif suñu borom dana la ko ci génne. wér da nag bëgg nañ ku koy commencé nga def astaghfirullah lu mu gàtt-gàtt juróom-ñaari yoon ba pare nga teg ci salaatu ala nabi lu mu gàtt-gàtt juróom-ñaari yoon. ba dee Latif nga liggéey nag boo ko mën nga ubbi aaya ba allahu latifun bi ibaadi yarsuqu man yasaa wa huwa qawiyul aziz nga door a ñëw nag booy liggéey 903 nga ne yaa latif ñetti yoon daal di andi nag 900 ya. léegi képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay xat-xat nga saxal ko suba ak ngoon rawatina yor bi sax 10 heures 11 heures ci kàttan ko suñu borom jafe-jafe yoom da nga ci génn moom la mag ñi tudde woon 903 képp ku ko saxal ci Latif te da nga am xéewal bépp jafe-jafe bu nekk la suñu borom mën la ca génn. mooy 129 multiplié par 7 moo la jox 903. ba ca toppaan mooy am na dam-dam mooy 4444 nag boo koy wër ci biir chiffre Latif bi nga ko ci multiplier du neex nga gis ko ci mais 4444 bi tamit boo koy doxal ci Latif xëj ci soxla soo ca ñaan suñu borom mën na la caa fekk mooy 4444 boobu tamit nag moom dafa yéeme mooy laa taxaw buñ multiplier par 4 laa taxaw mooy 1111 boo ko multiplier par 4 moo la jox 4444 foofu la ko mag ngi génnee 4444 bari na koy wax ci Latif te xamul fu mu génne mais mi ngi génne ci laa taxaw defal 1111 boo ko multiplier par 4 moo lay jox 4444 laa taxaw nag mooy bu ragal bu tiit bu jàq amutoo looy ragal. mag ñi wax nañ ne laa taxaw ci Latif mooy 4444 yi xëj ci jenn xaajo kon képp koo xam da nga am yitte wala nga bëgg di am connexion sa diggante ak sa borom de liggéey Latif ci 4444 lu ci yéemale ci soxla lu yéemale ci xaajo la xéewal kese la moom it. bu dee nag am xaw yi ba mooy 16641 mooy Latif multiplié par Latif 129 multiplié par 129 loolu nag boo ko toogee def ko ci benn jataay moom dana faj soxla tamit nag te da nga am xéwal lu yéemal moom ci Latif ci loolu 16641 mooy am xaw yu moom la ñuy wax Latif ba Latif 129 multiplié par 129. Latif nag bari na ay yoon am na ñoo xam ne dañu koy liggéey ci fidda mooy xaalis am yoo xam ne dañu koy liggéey ci 1225 Latif 1225 bi ak am solo moom 1225 mooy 175 multiplié par 7 nga ko saxal ko ci Latif da nga am xéwal de te mag ñi wax nañ sax boobu moom day xaalis
1225 fidda boo koy bindee mooy 175 175 nga multiplier ko par 7 dafa lay jox 1225 1225 yooyu nga koy doxal ci latif suba ak ngoon tamit xéwal dana am sutura dana am incha allah bi kon latif daal liñ ci mën a wax lépp mooy lim yooyu ku ko ci jël baax na boo ko mënee tamit julli farata goo génn boo sëlmalee julli farata pare nga def yàlla latif 129 ñaan yàlla soxla kooku tamit dana baax ci nit saa boo jullee julli farata ba sëlmal ba def sa bàqiyaat saalihaat defal yàlla latif 129 nga ci ñaan yàlla soxla suñu borom dana la ñeewante te dana la yërëm te dana la jox loo dundee incha allah bi 1000 tamit am na ñu koy doxal ci mag ñi 1000 mooy mux ni mooy junni moom téere yu bëree bëri saxal nañ ni junni latif boo koy xëy def lu mu yàgg-yàgg mën ngaa dem ba nekk millionnaire mooy boo jullee suba ba def sa bàqiyaat saalihaat pare nga def yàlla def junni ñaan ci yàlla sa soxla bu ngoonee bala nga tëdd nga def ko junni nga saxaw ko gis naa ci téere yu bëri bëri mag ñu bëri saxal nañ ko ci seen téere loolu ku ko saxal bala nga génn àdduna te gudd fan da nga nekk millionnaire mooy yàlla def mux ni mooy womalal ma turu yàlla la jàpp mux nii nag mooy junni mooy 1000 kon nga saxal ci latif ci mux nii boobu tamit nag suñ borom daan la sotti xéwal lu yéemale moom ci la junni boobu saxal te gàtt na yomb naa def kon latifa ngoogu moom lañ leen andi leen tey di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen nag rawatina yéen ñëwal fii ci Daaru Salaam ak mbooleem rek fu waay mën a nekk te di ñu déglu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.